yoonu murid day yoonu kilifteef Serigne Saliou Mbacké nag dadaa wax ne taalibe wuñ tooñu sëriñam buy fay du tàggoo waaye fan yi weesu dégg ngeen ay wax yu ñàkk teggin yoo xam ne ña koy wax ñëpp xam nañ ne bu fekkee nee nañ ay jullit lañ itam mel na ne mandarga naafiq mi ngi ci ñoom mandarga naafiq nag rasulullah da ko leeral mooy koo xam ne bu wéetee lam lay wax ak bu nekkee ci bitti la may wax du bokk ndax bu fekkee génn nañ ci bitti yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun seen bopp rek lañ koy def ndax bu fekkee génn nañ ci bitti dañuy wane ne fonk nañ Sëñ Tuubaa fonk nañ njabootu Sëñ Tuubaa buñ génnee nag di wax yu ñàkki teggin yoo xam ne wax yow ku leen ca toppoon ñoom seen bakkan du ko fekkee kon nag nañ xam ne nit lu mu mën a muñ am na foo xam ne bu fa àggee bu sësee bay def mën naa dem bëpp kon ñoom itam nañ xam bu baax li ñu def te xam ne yaakaari jàmbur kenn du ko fooyee rawatina kilifa goo xam ne am na lu mu toll ci àdduna sépp nga xam ne waxuma lu ko yaakaar Sëñ Tuubaa sax waaye képp kuy jullit te sa lislaam sell wala sab xol rafet wóor la ni kii daray àdduna néew ci moom wóor na ne Sëñ Tuubaa rek de ci moom kon kooko képp kuy jéem a jël ay waxu ñaaw du koy jéem a di ci moom su bopp rek ko koy def fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llah kon loolu rek dañ jëfandikoo waaye nag wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha buñ la tooñee boo fayoo suñ borom neen dara nekku ci waaye nag fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llah kon nag ñi ngi xamal ñi ko doon def dina xam ne tooñ nañ tooñ bu rëy rëy te xam ne la ñuy wax nur na lu tuuti ci ñoom kalimatan kaburat kalimatan taxruju min yaquluun kaburatan taxruju min afahmi yaquluun illa kasiban loolu rekk la wax joo xam ne dara doonu ci am lu wér wax joo xam ne bëgg a gàkkal lislaam la ak bëgg a gàkkal kilifa diine waaye nañ xam ne lottu nañ ci ndax wa shamsu radduha fil ufqi taaliatun an la yara dawaha man laysa sa basari jant bu ne fàng ci diggu njolloor képp koo xam ne bëgg nga ko fay na la wóor ne yow yaa ca fay fii ci Tuubaa nag kon nañ xam ne ña doon def loolu te di mbubboo wala ñu am luñ leen rusee wala ñu rus leen seen bokk war nañ ko xam ndax saafara ko lu yomb loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na leen ne leen bu fekkee seenu dëkk suñu dëkk doyu leen bu leen suñu jumaa doyut suñu dëkk bu mu leen doy kon nag buñ làqoo ci jàpp ne di nax yenn taalibe Sëñ Tuubaa di leen xamal ne gëm nañ Sëñ Tuubaa waaye nii yoon yi doxee lañ gëmut loolu wax la joxe dafa def tadaxut li ñuy wax dara gëmu ci ndax mënoo ñàkk weddi Sëñ Tuubaa te mbooleem aqaayid yi nga xam ne Sëñ Tuubaa gëm na ko yëpp nga weddi ko kon nax nit ñi dañuy def ngir bëgg a yàq seeni pas-pas waaye nañ xam ne ba àdduna tukki duñ ci am ndam mukk yuriduuna an yutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaba llaahu illaa an yutimma nuurahu kon mënuñ ci dara kon ñu ngi leen di waxaat ne nañ bàyyi xel bu baax a baax li ñuy def te xam ne kat nit ñi luñ leen jéem a téye am na foo xam ne buñ fa àggee luñ mën a saafara ci benn bis wala ñu mënoon leen génne seen kër ndax waxtu ne nit ñi di ko jàmbat nañ génne diw kilifa yi xam responsabilité ak xam ne àdduna dara lu jarloo néew fi dara lu jar na ñaawal néew fi ñuy rafetal di leen aar di leen sàmm ñoom itam kon war nañoo xam loolu te séddi leen waaye am na ca xeet wax yoo xam kenn bëggatu koo dégg wala bu ñu ko déggatee kat danañ bàyyi seen liggéey nit ñu saafara ko seen bopp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.